wax ne noo ngi bàkk yàlla ñoo ngi bàkk màggu buur bi subhanahu wa taala di ko sant gu amul dayo ci suba ya ak ngoon ya buur bi nga xam ne moom rek moo yelloo nu sant ko buur boobule moom rek moo yelloo nu jaamu ko mooy buur bi nga xam ne kenn mënul làq ak cantam maanaam kenn mënul sant buur bi cant ga yellu ca na mu toll lu dul moom rek moo mën a sant boppam képp ku njortu ne yow mën nga sant yàlla cant ga yell ca yàlla xamal ne yow ku réere yàlla nga waaye sunu borom rek moo mën a sant boppam cant ga yell ca moom moo tax nee na du ñu dañ di jéggalu sunu borom ci sunu càggante ci jublu gin ko war a jublu du ñu dañ di jéggalu sunu borom ci sunuy njuumte yu bëri du ñu dañ sax di jéggalu sunu borom ci yoo xam ne sax man na ak doyel yi moo tax ñu def ko waaye ñoo ko tey nee na buur bi nga xam ne mooy dundal mooy deewal ku dul yàlla mënu la rey mënu la dekkal yàlla rek mooy rey mooy dekkal sag la ci doomu aadama rek ñu naan jiw moo def lii jiw moo xam lii waaye kenn xamul kenn mënul yàlla rek a mën sagal doomu aadama moo tax muy def ay tajliyaat di feeñu ci doomu aadama di jëf waaye doomu aadama jëful waxul xamul mënul yàlla rek a mën yàlla rek a xam balaa nga koy xam bés jot mu rocc moomeelam ci yow kàttan ga nga daan wax xam-xam ba ñu daan yéem am ba ñu daan yéem bis bu soobee buur bi ba mu téyel ko boppam daa nga yëg ne ndekente xamoo woon mënoo woon amoo woon waaye sunu borom nag mooy soppandiku ci ay jaamam di def ay feeñuwaay ci ñoom di waxee ci ñoom di jëfee ci ñoom kon ñun ay lanti nooru sunu borom lañu loolu nag ku ko xam doo rëy loolu ku ko xam doo tiitaru ci sa jëf parce que yow da ngay xam ne au fond du yow yaay def au fond mbir mu du yow même bu dee li ci kaw yàlla sagalee na la ko sax waaye li ci biir yàlla rek kon li ngay def lan la war a doon mooy delloowaat mbir mi yàlla santeewaat ko yàlla kon nee na buur boobu la ñuy sant nee na ñu ngi ndokkale jullit yëpp ci bés bu màgg bii di bésu iid mooy bésu feet loolu mooy iid mooy bésu tey bii feet la nee na loolu moo tax yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu bés mi masaana ñëw mu fàttalil ko jullit yi ñu sol leen yëre yu rafet togg leen ay añ dimbali leen ñu néew di doole yi ne ñëpp lekk tey bésu feet la du bésu woor nee na ñu ngi màggal buur boobu ca màggam ko xam ne moo ñuy wuutu matalal ko boppam nee na yàlla moo ñu tànnal diine lislaam mu nekk diine ju mu gërëm waaye ñun bu ñu doon tànnal suñu bopp mën naa am danañu njuuy ngërëmu yàlla mais yàlla moom ci boppam moom moo ñu tànnal diine lislaam ne gërëm naa diine ji wa raditu lakumul islaama diina kon nag ñun ñëpp li ñu war a def mooy ñu ommatu jëm ci diine jooju mbokk yi mu ne wa'lamu anna allaha tabaraka wa taala farada alayna as-sawma li muxaalafati an-nafsi wal hawa wa man xaalafa nafsahu wa hawaahu xaafa rabbahu wa man xaafa rabbahu naala ridan waaw nee na nañu xam ne yàlla dafa farataal ci ñun koor ndax la yàlla dafa farataal ci ñun koor ndax ñu wuute ak sunu bakkan bakkan lim bëgg mooy fu mu toll di lekk di naan di solu di bànneexu lii rek la bakkan bëgg te koor contraire bi la nag mooy doo lekk doo naan doo bànneexu mu ne kon yàlla daf ñu sant koor pour ñu wuute ak sunu bakkan te nee na wa man xaalafa nafsahu wa hawaahu xaafa rabbahu nee na ku mën a njuuy sa bakkan mën a njuuy sa bànneex waatal ne def nga li yàlla bëgg parce que bakkan ak bànneex lépp lu yàlla bëgg ñoru leen ñoom bànneex képp moo leen ñor yow boo géddee bànneex géddi li la bakkan di digal nee na xamal ne ragal nga yàlla te wa man xaafa rabbahu naa la ridan nee na ku ragal yàlla am ngërëmu yàlla waaw ku ragal yàlla am nga ngërëmu yàlla kon nag nee na li ñu war a njëkk a xool mooy nañ xam ne jullit bi dafa doon wóor ngir wuuteeg bakkanam gis nga kii jaamu yàlla fii ak demul ba ràññee ne moom lii muy def mu nekk ci moom kenn képp ak mu nekk ci ak junniy nit ñoo yem ci moom su mënagul yemale loolu booye boo mu teg ay biram ci diine du def yàlla moom boo jëmee ci moom yemaleel yow kenn képp nga waaxu di dox jëm ci yàlla ak junniy nit ñu topp la na yem ci yow te am na ñoo xam ne lu mbooloo amul bokk ñu ci lépp luñ dugg dañuy xool ndax am na mbooloo ndax am na alal ndax am na intérêt yàlla du leen dugal ci dara loolu nag fa la àddina bi bëri mu jëm ku yeewu génnal ci loolu jaamul yàlla
te yàlla rek tax wa illaa rek dafay mel ni kon yow xanaa yàlla taxul woon ngay def te mbir mi ak jaamu yàlla la te addina bi nii muy doxee léegi ku ko seet xam ne diine ji yëpp daanaka léegi folklore rek moo ci des moo ne ci télévision yi moo ne ci wàll yëpp jàpp nañ ne diine ji léegi daa war a xumb daa war a neex ñaar yooyu bokkul woon ci diine ji bi muy wàcc xumb ak neex mësu ci woon a bokk xumb ak neex wéet la diine mës a baaxoo li ko mayoon doole wéetaay la néew lool bi ci des mooy naqari lool jafe bis bu nekk guerre yi di am xeex yi di am fitne yi di am ñàkk gi di am feebar bi di am ragal gi doomu aadama ragal lool moo tax ñu bari daw diine ji loolu nag nañ ci bàyyi xel bu baax a baax te àddina léegi foofu la jëm mooy lépp na neex lépp na xumb te seytaane gi am fayda gu toll ni ku àddina ñor ku nekk mu jox la dana la wutal mbooloo mu ko toyi bu dee jaaxaan rek nga bëgg loo woote ci mbooloo dina la fekk si waaye bu dee dëgg rek nga bëgg dana am fayda yi téye boppam téye ay nitam loolu nag ne ci jullit yëpp bàyyi xel ñu xam ne ak jullit yàlla lay jaam wa amma man xaafa maqama rabbihi wa naha nafsa an il hawa fa inna al jannata hiya al mawa nee na képp ku ragal taxawaayam ci kanamu boroomam ëllëg mu leer le ne yow di nga mës a taxaw ci kanamu yàlla mu audité loo mës a def ak loo mës a wax di nga taxaw ci kanamu yàlla mu réglé say julli say woor sa dox mbokk te lépp loo mës a def ba ci sa wërsëg loo mës a am foo ko jëlee ak foo ko def ak li nga doon jaam lu tax nga di ko def di nga mës a taxaw ci kanamu yàlla mu réglé lépp nee na lii ku ko xam mu nekk sa bopp nga bàyyi ko xel ba tax nga poñe sa bakkan poñe sa bànneex gétti lépp dem wuti yàlla sunu borom nee na yow moom aljanna mooy sa kër yàlla ñu yàlla boole ci jaamam ñooñu nga xam ne ràññee nañu lool i'lamu anna taqwa hiya al istislaamu lillahi wa inqiyaadu lahu bi fi'li al awamiri wa tarku nawahi nee na ngeen xam ne bu ñu naan ragal yàlla bu ñu koy wax mooy nga ommatu jëm ci yàlla def ay ndigalam bàyyi ay tereem te xëy na sa comportement rafet na loolu taaru àddina la dana nekk ci ragal yàlla dana nekk ci ku ragalul yàlla waaye fexe ba tënku ci santaane buur bi su buur bi diglee nga necca bu teree nga bàyyi ko bu ñuy lim ñu ragal yàlla ñu jéggi la duñ tànnaat keneen kon yàlla ñu yàlla boole ci jaamam ñooñu nee na dañu xam ne almuttaquuna yaamaluuna kitaab allah fa yuharrimuuna xaraama wa yuxalliluuna xalaala nee na ñi ragal yàlla du nu nangu mukk di jël téere yàlla di ci daganal lu xaraam wala ñuy xaraamal lu dagan te loolu xam ngeen ne léegi mi ngi bare am na ñoo xam ne benn mission la ñu am ci kaw suuf mooy lépp lu yàlla xaraamaloon ñu fexe ba ñëpp ñeme ko di ko def ñu daganal yamatuñ ci ñoom dañu koy def mais dañuy fàbbi nit ñi xëcc leen sax pour ñu def ko par la force am na ñoo xam ne ñu ngi utiliser médias yi nu am di fa dem di jël ay aaya alquran di ko soppi nu mu leen neexee pour rek mën a walbati nit ñi yóbbu leen ñu gën a ñeme yàlla yóbbu leen ñu gën a soofantal diine parce que mbirum sëy dafa naturel ci doomu aadama boo bëggee sànq nit ñi rek muy ubbil école di leen ko jàngal waxuma nag di digle ci sëy lu baax waxuma yooyu loolu mën nañ ko jàngale fu nekk waaye di jéem a dugg seen lal ñoom ñaar di jéem a expliquer ñoom ñaar nin war a séqee rapport bi ma ne ku bëgg a yàq doomu aadama rek muy dugg foofu loolu kenn du ko jàngale jaru ko loolu yàlla def na ko ci doomu aadama naturellement nit ki da koy xam jëlal ku musul a takk soxna musul xam jigéen nga jël jigéen bu musul xam góor nga takk sëy bi boole leen te bàyyi leen du yàgg dara di nga fekk ñu am doom moom nit koo jox lekk bàyyi ko ci néeg ñoo yem loolu lu naturel li nga leen mën a jàngal mooy comportement bi ñu war a am ci seen diggante ñoom ñaar loolu moo ñu yitteel gis nga alquran teggiinam tax na bu ñëwee bay jàngale sëy bu ñëwee bu dugg ci néeg bi day taxaw ni nisaaukum xarsun lakum faatu xarsakum doo fekk ci alquran fu ñu lay expliquer nan la sooy tëdd ak sa soxna na nga tëddee nii sooy sëy ak moom na nga jaaree côté bii loolu alquran du ko expliquer ndax teggiinam ñaareel bi ci des loolu bariwul solo lu naturel la lu ne ci nit
waaye dina la wax nag balaa ngay dugg sa néeg sa mbaax sa yiw comportement bi nga war a am. mbokk yi plus concurrence bi nga xam ne moo am ci télé yi suñu sëriñ yi ñu jël bëgg leen def ay mbiri làmb loolu de képp ku am kàddu war nga ci wax. képp ku am kàddu war nga ci wax. yor télévision guddi ba bët set jàngaloo nit ñi dara lu dul ay xarbaax rek mais ñun loolu ban njëriñ la ñu amal am la ñu benn njëriñ. ndamu sëriñ bi mooy defar na diw ak diw la defar diw ku dëngoon la jubbanti nañ ko ba mu jub foofu lañ war a orienté nit ñi ñu jëm fa. xarbaax yi doy na xarbaax yàllaa ko moom moo koy wërsëgal jaam bu ko soob même nitu yàlla bu ko yàlla defloo nga def ko yow sañoo koo bàkkoo yow jarul bàkkoo dañ koy sante yàlla te jéggi ko laaj nan la ñuy def ba am ngërëmu yàlla. télévision yi di ci campagne ñoom it di ci defar seen affaire di yokk seen i téléspectateur di ubbi seen i serveur gars yi di ci dugal di wut ay sponsor léegi bu ñu invité kenn balaa muy ñëw dañu koy photo publicité ko dugal ko Facebook YouTube Instagram Twitter ne diw mooy ñëw mu mel ni benn mbër wala benn footballeur bu war a ñëw léegi supporters yi topp ci ginnaaw ak commentaires yi waaw tey mu neex tey nangam guddi bu bët loolu nekkatul yàlla après da ngay xam ne lii nag léegi moom affaire concurrence moo ci des loolu moom dëgg-dëgg footballeur yi leen ko dàq bu ci loolu doo mu desee mu ngeen accès di koog te dem waaw léegi nag nee na foofu ñu jëme diine ji ñoom ñoo ko tey ñu yóbbu ko foofu parce que dañu bëgg de sacraliser l'islam bu dee lii rek la jarul kenn di bàyyi diine waaye diine fi ñuy woo nit ñi mooy ñu fexe nit ñu jub njublanteeg càcc geeg ngóor jigéen gi ci dëkk bii moo waroon a nekk débat ci télévision yépp góor jigéen ñaa ngi bëgg a rey nit gaa yi ñi ne danañ ko daganal ci àddina bi par force te loolu léegi nëbbootul ñaati kilifa ñoo ñëw fii ci Sénégal demande suñu président de la république pour mu légaliser góor jigéen loolu koy mooy borom xam-xam yi am nañ waar wu mat mooy ñii ñi ngi ci tànk yi loolu kenn du ci waar naan sàng rek càcc gi nag mara day taal faux billets yi daw gis ngeen bërki dem scandale yi am loolu lañu war a def débat ci télévision bi ñooñu yan sanction lañu war a teg ci moom ak nan la ñuy def ba dootuñu def loolu waaye yooyu yëpp jàllale nañ ko ñu ngi ci ay xuraafaat yu ñàkk fayda ko defee mbokk yi ñu ngi jeexal nag ñu ñaan feebar bi ñu ngi tuddee coronavirus yal na ko fi yàlla jële ak jàmm yal na ci yàlla musal doomu aadama yëpp ñi mu jot a dal yal nañu wér ña ca jot a génn àddina yal na leen yàlla yërëm su ko defee ñun tamit ñuy bàyyi xel bu baax mesures yi nga xam ne xëy na moom la santaane wax ne bu ñu ko defee yàlla mën naa def risque yi ñu ci am yëpp dootu ci am waaye ñun li nu gëm mooy lii ay sabab la yoo xam ne du moo ñuy musal ci feebar bi mais dañu koy def nag waaye dañu gëm ne yàlla rek moo nu ci mën a musal defal sa xel ci yàlla su ma ko takkee mun na mu ma feebar dinaa feebar ak nu ma mën a feebaree nag waaye comme fi alamul asbaab la te dañuy sabablu foog mu sabablu rek la waaye dañuy fan ñu wuutal feebar bi palaasu yàlla wala ñu wuutal jëf yi nuy def ñu def ko yàlla loolu tubaab bi moo ko sañ ñoom jàpp nañ ne seeni pexe moo leen di musal ñun gëmuñu loolu pexe yi dañoo gëm ne dañ koy jël mais yàlla moo ñuy musal yàlla nañu ci yàlla musal te musal ci doomu aadama yépp ñi ci nekk di yëngu ci wàllu santé tamit yàlla na leen ci yàlla may ndam parce que heure bu ñu xëyee suba ak ngoon guddi ak bëccëg ñi ngi jéem ña feebar wér ñooñu jar nañoo ñaanal yàlla kàttan na leen ba ñu am ndam ci liñ bëgg yàlla na leen ko yàlla defal ku ci tiim malade rek loo ko defal yàlla na la yàlla jiitu ci loolu fekk ak wéram la namoon ci piqûre boobu su dee comprimé la yàlla na yàlla jiital ak wér ci loolu balaa ngay dikk yàlla na yàlla kàttanal tamit suñu mbokku takk der yi nga xam ne ñoom it parce que ñooy fanaan ci mbedd yi guddi ñooy taxaw fu nekk ku ciy jóg ne yeesal njàppam sol dàllam sol tëngoom ne damay jaamu ji yàlla ci jaamu yàlla maa ngi dem jaamu ji yàlla ci jaamu yàlla yi fexe leen a aar ci seen lépp lu leen bëgg a lor dinaa taxaw ba du leen lor mais loolu jaamu yàlla gu rëy la mais nag yéene ko mu nekk jaamu yàlla bu ko def ndax jiw def ko ngir yàlla salaire bañ la cay fay mënu laa fay loolu dañ la ko dàmpe rek waaye yéene jaamu yàlla googu bu la ko yàlla fayee ëllëg lu rëy lay doon su ko defee ñoom it ñu moytu di toroxal doomu aadama yi loolu moo war a mujj Sénégal dëkk la boo xam ne ñi fi jàng ñu néew la du alquran du français ñi ko jàng ñu néew la ñi ëpp ci nit ñi xamuñu comprendre ñu lu ëpp ci seen yar dafa rate ñooñu nag soo ñëwee bëgg jëflanteeg ñoom kemt laayal yow ni nga comprendre ak ni nga xamee luwaay da nga leen a bëgg a toroxal mais du sotti
yow fi nga jaaruñu li nga xam xamuñu ko foog nga sonn ci expliquer leen bu bëgg a dee balaa ngay tuur te nag ñoom dañuy seetlu léeg-léeg dóor yi day yomb lool nañ koy bàyyi xel di jéem a conscientiser nit ñi bu baax da nga utiliser sa moyen yëpp ba mu jeex nga door a indi dernière solution loolu ñoom bu ñu koy def yàlla mën naa def seen liggéey dina barkeel yàlla na yàlla kàttanal leen waaye nag feebar bi lu am la kenn nga diw waaye gis nga àddina bi ñu toll léegi presque ñëpp ay njàccaar la ay information mi ngi jógee fu ne ci àddina bi tubaab yi seen i pexe dafa rëy ndax ñu ñu jiite ci lu ñu bokk wala bokkuñu ci loolu suñu yoon nekk waaye li ñu xam mooy bare na luñ ci laxas ay tappale la bare na luñ ci laxas ay tappale te loolu ku am ba tuuti di ràññee rek di nga ko xam xëy na mën nañu bàyyi ba ci kanam ñi ngi dégg ay rumeur vaccin te vaccin yooyu ministre bi daf ko dindi woon ba mu set ne loolu amul ñun waajuñu ko dugguñu ci léegi moom mi ngi leer que ne Sénégal dugg na nag te vaccin yi nag wax dëgg yàlla teel na Sénégal fan la toll fu ñu defalee ay vaccin xeebuñu li dee nag fanweeri nit yi dee xeebuñu ko mais feebar bu dugg ci dëkk ñaari weer ba ñetti weeru yàlla est-ce que sax defuñu daanaka ñeenti weer mois de mars ba léegi amagoo 40 personnes yoo xam ne seen bakkan génn na amagoo 3000 personnes yu mu laal te lu ëpp 1000 mi ngi wér ñu ngi am yaakaar rawatina bu dee vaccin yi am na lu ci xel teey nañ ci teey nañu bàyyi xel bu baax ne tubaab yi ñu bëri pexe lañ te nit ñu ñuul ñi ñoruñu leen ñun ay jàmm lañ ñu jàppee ba léegi donte yeewu nañu mais amuñu doole nan ñu bàyyil xel ne ñi yàlla jiital tey ci réew ñoom ñuy jëflanteeg ñoom ba pare ñëw di jëflanteeg ñun nañu seet seen digganteeg yàlla su dee tubaab yi nas nañu ay pexe ci feebar bii jaarale ko ci ñoom ba ñu jaarale ko ci ñun ñun de amuñu pexe waaye yàlla dox suñu digganteeg ñoom yàlla danañu àtte de su dee am na lu ci rax ñoom ñu xam loolu te nangu bàyyi gaa yi jaarale ko ci ñoom ba vacciné ñu ko wala ba jaarale ci feebar bi ba mu dal ñu yàlla seede ne nañu xam ne daañu ko layoog ñun yawmal xiyaam te lu mat a bàyyi xel te pouvoir ab diir bu néew la bu la dara jaral nga gàddu ci àq doomu aadama yoo xam ne duñ la ko mas a baal ba yawmal xiyaam loolu dara jaru tax muy président ministre bi nañu bàyyi xel seen borom ak ñi ñuy jëflanteel ragaluñu yàlla seen yoon nekkul ci yawmal xiyaam waaye lu ñu leen defloo ba nu def nu ko ñoom dinañ ko layoo yawmal xiyaam yàlla na yàlla wallu nu nag ba pexe yooyu yëpp bu mu ànd